bokki julidi mbokki talibey ñu gën di nuy di len ziaré bu baaxa baax di len wax deweneti ci ndigalu cheikh abdul khadir ibnu cheikh alpha khama diallo ak njabotu alpha khama diallo yep ci porte parole am ñoo len di yeggal julli qualité bi cheikh ibrahim cheikh mohidin alpha samba diallo dinako amal fim ko dan def at mu jot fele ci medinatul jeylani fi ñu denc cheikh mohidin alpha samba diallo ñu ci wo mbokki julidi mbokki talibey bes ngi nonu suba lay don inshallah mu yembok ñen fukk guddii cheikh mohidin alpha samba diallo ginaaw biñ ko jébalé boromam ci kaw suuf ñen fukk guddii nek jaglél bi ko sam borom jaglél ci kaw suuf yembok julli idgi mu yembok ñen fukk guddii yi nga xamanteni sam borom mok ko jaglél suba inshallah pour 9h joté fele ci medinatul jeylani ñu andi ci ak khalifam tawam bu baax bi cheikh ibrahim ibnu cheikh mohidin alpha samba diallo mokay jité mbokki kon bes baangi nonu suba lay don ci katanu yalla dimanche 24 mai 2020 ci medinatul jeylani fi ñi denc cheikh mohidin alpha samba diallo ñu ci wo mbokki julit yi mbokki talibey ak soppé cheikh mohidin alpha samba diallo.